ñaar fukki dërëm yi sëñ bi doon laaj lay joxe ñaari junni moom mii nag moom njaarim gépp xam nañu ko te ci liggéeyal sëñ Tuubaa lañ ko xamee ak fii waaw alhamdulilah rabbil alamin kon ñeenti junni la ma jox ci ñaar fukki yi sëriñ bi doon laaj ñaar fukki yi nag sama borom dugal na ci barke ak fi may wax yow maa ngi ci juróom-ñeenti million te ci ñeenti fan yi la ñaari fan bu ne daa indi ñaari fan bu ne daa indi ñaari million fi may wax ak yow addi ji leen ma jox tey ci ajjuma gi ñu yaakaar ne mooy ajjuma gi mujj ci koor gi wóoru ma nag waaye loolu la ñu yaakaar yoon yëpp daal baax na waaye wu Seex Ibra Faal a gën a leer fu ne am na wisit am na foo ko jëlee am na noo def ba dugal ko fi am des Seex Ibra bu ko duggee rek raw na loolu Seex Ibra danañ ko lëj mat xool ko ba xam waaye Seex Ibra moom amul fooy ruus fu ko neex burdi fu ko neex jaar te fu mu jaar mu def yoon moo tax ku yor lu wóor dugalal fii ku yor lu wóor dugalal fii fii rek a leer lii daal mooy li wóor yoon wu ne mën naa am lañ bët am des Seex Ibra waaw ndogu Cheikh Ibrahima ku fexe ba sa yëf dem ci wala ak beneen liggéey bu Sëñ Tuubaa jox Cheikh Ibrahima bu noonu doon jël na nga fexe ba sa yëf dem ci yow moom la nga ca dugal ñoŋ na ba noppi te mën naa ñoŋaale li des ci sa lépp loolu nag Cheikh Ibra Fall képp la ko yàlla may ci nguuru yàlla ku dul Cheikh Ibra koo mën di doon sa biir danañ ko luñ ba xam fan la waaye Cheikh Ibra amul lool li ko waral mooy daa jël léppam seeyal ko ci biir Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa yàlla du contrôle gannaaw moom seeyal na léppam ci biir Sëñ Tuubaa moom it amatul contrôle waaw liy firnde ji mooy ngir mbirum saahir mi maa ko nit ñi ministre bii bu bàyyee ko woon Dakar jëm si Touba lu mu mën di yor kenn du ko wisit ndop loolu rek mooy atte bi mooy atte bi jërëjëf loolu jërëjëf waaw maa ngi nii nag njaareem doon indi addi yi nga xamante ne mbokk taalibe bi jox nañ ma ko muy ñaar fukki dërëm yi ma sëriñ bi doon laaj loo tey jii nag di vendredi di le 13 mars 2026 addi ji mi ngi toll ci 1 million 800 bi ma tàmbalee laaj nag koor geeg léegi jox ko ngeen ma 30 millions yoo xam te yóbbu naa ko ci biir kër Cheikh Rafal kon mboolem koo xam ne bëgg ngaa barkeel ci ndogu Cheikh Rafal yi numéro bi ngay def 77 035 28 28 wala 71 038 48 48 wala 77 160 77 28 kon li leen yàlla jox leen ma ko ma jox ko Cheikh Rafal mu jox ko borom jumaa ji muy Ahmadou Bamba yaakaari jàmm ñi addiye jaa ngi nii toll ci 1 million 800 ma war ko yóbbul sëriñ bi wasalaam